أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله يا أمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر ngi sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak xalifaam di Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu boo defee ñu dellu ci darsu yi nga xamante ne moom lañ jëloon bi passé bi nga xamee ne Baay radiyallahu anhu mu ngi wax ne jalilun jamilun xulquhu zikru rabbihi bashirun nadirun rabbu sidqin musaddaqi jalilun ku borom ku màgg la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamilun ku rafet la itam xulquhu ci ay jikko maanaam wala jikkoom yi zikru rabbihi dégg nga mooy fàttaliku boromam subhanahu wa taala bashirun aji bége la maanaam kuy bégle la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nadirun aji waare la itam rabbu sidqin dégg nga borom dëggug la musaddaqi koo xamante ne dañ koo dëggal dégg nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy siddiqu mooy sidqu waaye Ababakrin moom mooy siddiqu kon da ngay gis ne ñaari maqaama yooyu la bëggoon a jàngale as sidqu mooy Yonent bi waaye siddiqu mooy Seydina Ababakrin mu teg ci ne xalilayya murabi ala hadrati sana uqaddi lubanatil fuadi mumazzaqi dégg nga xalilayya hey yéen sama ñaari xarit yi dégg nga sama ñaari xarit yi murabi wéyle leen ma maanaam jàllale leen ma dégg nga wala jàlli leen ngeen ànd ak man yéen sama ñaari xarit yi lum ci namu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg ak kan Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ñaar ñooñu ñooy xaritu baay su fekkee ne ñëw nga ci maqaam ak baay radiyallahu anhu nga xamante ne moom mooy ñetteelu feeñuwaay bi ginnaaw ñaari feeñuwaay yooyu noonu mooy Yonent bi ak Cheikh Tidiane yi parce que feneen fi am na feneen beneen woyam bu mu wax ne wa aydan ara aynayhi tushbihu aynuhu dégg nga gis naa ñaari jëmmam yi mu nuru jëmmam bi jëmmam boobu nag moom mooy jëmmam bi moom Yonent bi moom Baay radiyallahu anhu waaye ñaari jëmm yi jiitu mooy jëmmi Yonent bi ak jëmmi Cheikh Tidiane yi jëmmi Yonent bi ak jëmmi Cheikh Tidiane yi mooy jëmmi sidqu bi ma la doon wax sànq ak siddiqu bi yaa ngi dégg ñaar yooyu boolee nga gis ne ñoom lay wax ne xalilayya sidqu ak siddiqu bi mu ne sama ñaari xarit yooyu te loolu mooy Yonent bi ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu su ko defee da nga gis ne Cheikh Tidiane dafay jël maqaama Seydina Ababakrin as-siddiqu dégg nga moo tax mu ne xalilayya yéen sama ñaari xarit yi murabi waaye wéyle leen ma wala ànd leen dégg nga ak man ala hadrati sana ci ñaareelu xadara bi lim ci na moom mooy xadara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadara bu njëkk bi mooy xadara yàlla moom mooy haahuutam xadara ñaareel bi mooy xadara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy laahuut nag ba tajalli amee tajalli bi mu ngi jóge ko ci pay yàlla bi foofu la Yonent bi doon wax ne ana minallahi man maa jóge ko ci yàlla ba mu jóge ko ci yàlla mu ngi wàcce ci xadaratu sana mooy ñaareelu xadara bi te ñaareelu xadara bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadara Yonent bi mooy laahuut dégg nga laahut boobu te jëlli bu njëkk bi mooy sidqu bi waaye ñaareelu te jëlli bi mooy siddiqu bi dégg nga su boobaa nga gis ne ñooñu nag la Baay di wax ne yéen sama ñaari xarit yi jàllale leen ma ci ñaareelu xadara bi yaa ngi dégg uqaddi ba ma mën a faj lubbaanaati al fuaadi mumazzaqi mu ne lubbaanaati al fuaadi dégg nga maanaam soxlaay xol bi mumazzaqi yi nga xamante ne aji xotti lañ dañuy xotti maanaam soxla yoo xam ne ñu ngi ci xol bi yaa ngi dégg di fuddoo côté bu nekk waaye mu ta faju mu ne wéyle leen ma ci ñaareelu xadara bi ngir ma mën a faj yaa ngi dégg soxlaay xol bi nga xamante ne waxtu bu nekk ñu ngi xotteeku dégg nga loolu lim ci namm mooy Baay maqaamam bi rek lay junju maqaama bi nga xamante ne
moom dafay def te jëlli dégg nga wàcc ci ahmadiyatu moom xilaafa su ñëwee ci ahmadiyatu foofu lay fajee nag mboolem soxla yi ndax lu tax fa lay fajee mboolem soxla yi foofu nga gisee ne foofu lay fekk mboolem wali yàlla yi mboolem xutbu yi loolu nag ci beneen xaal laay waxee su boobaa da ngay gis ne foofu dégg nga ñoom ñëpp luñ doon xaar mooy pay yàlla bi lañ xaar parce que moom lañ soxla woon bàyyi ñëw jox leen li nga xam ne moom lañ seen mooy seen càkkute moom la ay alquran bi doon junj ci xaqu suufiyanke wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaa maan gharqan su ngeen taxawee ci yoon bi rek naa leen fa fekk nandal leen ndox mu sell waaye ndox mu bëri itam mu teg ci ne allah layta shaari ay kii xellante woon na ma xam kayfa ahdi indahu naka la sama kóllëre ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel dégg nga mu ne xellante woon na li may woy yonent bi yëpp li may tagg yonent bi yëpp yàlla xamal ma sama kóllëre ca yonent bi naka la mel dégg nga Baye mu ngi mel ni kuy def tawaadu ne moom kóllëreem ak yonent bi ca yonent bi moom xamul nu mel mu ne fa inna lahu indi la ahadun muwathaqi mu ne waaye xam naa daal bu fekkee ne ci man la yonent bi am na kóllëre goo xamante ne kóllëre gu dëgër la dégg nga mu teg ci ne xalaftu gëñ naa lahu ñeel ko bi zaati ci jëmmi yàlla bi maa ngi koy gëñal ci jëmmi yàlla bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam inni uhibbuhu man ku ko bëgg laa dégg nga widaadan mbëggeel goo xamante ne safiyan bu sell la fa huwa nahji yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama yoon wa mawdiqi moom mooy sama dolle kookaay itam waxtu ma dollee ko yaa ngi dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy sama dollekaay su ko defee ñu tënk foofu ba beneen yoon ñu ngi ndokkeel ñëpp ñaanal yàlla ñëpp dégg nga ak mbokk taalibe bi Sidi Mouhamed mi nga xam ne moom mooy am yitte ba tey di wane lii dégg nga waxtu wu nekk di ma soñu ci darsu yi dégg nga ñu ngi leen di ndokkeel bu baax dégg nga ñu gën a góorgóorlu xasida baay bi ak bayit yi aussi ñu koy mokkal dégg nga bayit yi ñuy jël di ko def darsu itam ñu koy mokkal ngir ëllëg buñ mën a waxtaanee li baay di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi leen di ñaan yàlla yal na yàlla may ñu fahmu ak fasaatu ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wa ma zalika ala llahi bi azizin assalamu alaykum wa rahmatullah allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqqa qadri wa miqdaril azim يا أبا العباس الكريم فداري